mbaa xam nga ne doomu aadama rawatina jullit juróom-ñaari bakkan la ko yàlla may. góorgóorlu nag mooy tax mu xam am juróom-ñaari bakkan yëpp, waaye bu sàgganee li dal ñu baree bari danañ ko dal. dund ci àdduna dund gu gàtt wala gu yàgg ak benn bakkan rek, xañ boppam juróom benn bakkan yoo xam ne boroomam mayoon na ko. nit dafa ñëw ci àdduna doon ko set, doon ko xamul lu dul lu baax, bëggul lu dul lu baax, waaye bu nekkee ci àdduna ba jaxasoog ñim fi fekk ak ñi ko fi fekk, mbir yi di ko gaar di def ci moom di dindi, loolu mooy yàq fitram. mu dema dem ba doon ko ràññee, waaye am bakkan boo xam ne bakkan bu doy war la, bakkan boo xam ne ak mbon ak safaan rek la bëgg, ca la koy xirtal. bu sàgganee bakkan boobu lay dund ba deexaale ak moom. loolu alquran tuddee inna nafsa la ammaratum bisu. bakkan day sax rek dëkkee guddeeg bëccëg di digle lu bon, di digle lu bon rek. li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci jullit ñi dee nañ ak bakkan boobu. moo tax yàlla ne illa ma rahima rabbi. am na nag ñu am tawfiixu am yërmande yàlla ba juróom-ñaari bakkan yi leen yàlla may jël nañ yëpp. am ñu jël juróom benn yem ca perte benn, am ñu jël juróom perte ñaar, ñee jël ñeent perte ñett, ñee jël nañ ñett bàyyi ñeent, ñee jël nañ ñaar, waaye ñu ëpp ci benn bi lañ yem. te yem ci benn bi perte la, doyadi la, musiba mu rëy la tey ak ëllëg. bakkan bi nga xam ne mooy al ammaratu bisu, ayib wër ko wet gu nekk, jege ko lool, te mbooleem al maqamatul ilahiya ña nga ca gannaaw ayib ya. ayib yi ay kiiraay la, ay pakk la yu dox diggante mook maqaama ya. du ca yegg mukk te jéggiwul dindiwul kiiraayu ayib yi. ndax ayib yi rek ñooy kiiraayu kumpa yi. ku bëgg a ubbi buntab kumpa yi day far ayib yi. saa bu ayib yi setee rek kumpa yi ubbeeku ñëw. képp ku góorgóorlu wan gannaaw mboolem ayib yi, kumpa yi wamatu ci ginnaawam. moo tax jaam bi war a dëkkee tuub, faxe set ci mboolem ayib yi, bu ko defee ab xolam di wëndeelu ci yàlla. loolu moo koy indil kumpa yi di ko indil ngëneel yi. bu ko deful xol bi day wëndeelu toujours ci lu dul yàlla, loolu di ko yokki ayib, di ko indil ay caay-caay. naka la nit ki di setee nag ci ayib yi ba weesu bakkanam boobu di ko digalab safaan, jëli ñaareelu bakkan ba? nit ku ne moo gën a xam boppam. ku toog settantal xalaat xam say ayib, mbooleem ayib yi nga mën a bàyyi gi jàppandi lool nga bàyyi ko. ayib yi dëgër fi yow ba bàyyi ko yombul, nga sib leen sib gu tar, di ci muslu yàlla te dëkkee ak tuub. loolu nag ku am tawfeexu am sëriñ bu mat mu raxas ko setal ko ci mboolem ayib yooyu. waaye kum mën a doon rek, nit kum mën a doon di jullit, rawat na ku dañ ci réer, bu settantale xam ay ayibam, xam na muy setee ci ayib ya. nam coy setee mooy yem ca mën a bàyyi ca saasa na bàyyi yëpp. ya ca des bum daw masuliya, na nangu ne moom lii ayibam la, waaye neexut ko, sib na ko sibel gu tar.
mi ngi dëkkee ñaan yàlla musal ko ci, dëkkee tuub ànd ak ay tudd yàlla yoo xam ne ñoo ko cay setal ba mu dem jëli ñaareelu bakkan boo xam ne boroomam may na ko, muy bakkan boo xam ne tey ñenn ñi dañ koy tuddee ab damir, luy dund la ci biir nit, di ko yedd saa bu yedd jote, saa bu bëggee def lu defuwul mu yedd ko, wala bu juumoon ba def ko sax mu yedd ko yedd yu metti, mu rëccu am naqar ci lii mu def te warutoon ko def, bu bëggee nee na lu mu war a def it kazalik. loolu bakkan la boo xam ne am na ñu ko jël, yàlla may na ko ñëpp, waaye ñenn ñi dañoo yem ci bu njëkk ba dee ak moom. am na ñu góorgóorlu tuuti ba jël bu ñaareel bii, muy bakkan boobu nga xam day yedd. ku ko jël rek dox na benn jéegu, dox na benn marxala, dog na ab pakk bu rëy digganteem ak boroomam. waaye ànd ak xam ne fii du yemuwaay, di góorgóorlu ci ay sikaram, nekk ci ay sikaram, nekk ci sikari bakkan boobu ba tàqlikoog moom, dem jëli ñetteelu bakkan. ñetteelu bakkan doon bakkan bu dëgër, bu am qaabiliya ak kàttanug mën a dékku luy bàyyeekoo ci yàlla boroomam, mën a xam ràññee lii rot bàyyeekoo ci boroomam ak lii rot bàyyeekoo ci noonam muy seytaane, xàmmee lépp loo xam ne ak caay-caay la ak mbon la, xàmmee it lépp loo xam ne ak mbaax la, di góorgóorlu ci yii di sori yee. waaye bu jëlee bakkan boobu it mu xam ne du yemukaay, na góorgóorlu ci gën a setal, gën a raxas, gën a laabal, gën a sellal bakkanam ci ay sikaram ba loolu yóbbu ko ci beneen wàccuwaay, beneen kàttan gu bakkan am, boo xam ne day am tuma niina, bakkan boo xam ne am na kàttanug dékku kàddug yàlla, am na kàttanug boroomam mën a wax ak moom, boroomam di ko woo muy xam di wuyu. yaa ayyatuha nafsul mutma'inna. foofu nag la koy maye, maanaam la fay yóbbee, lay jëlee bakkan ci mu doon mulhama fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, te mooy ñetteel ba, andi ko ci mutmainna. ay sikar rek la yum laaj, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. bakkan bii di mutmainna it nga xam ne moom dal na ci ak mbaax, dal na ci ak yiw, sori na ab safaan lool, seexlu na ko, sib na ko, bu ko bëggoon a def sax wala keneen bëgg koo def loo da koy jafe lool, xamatul bëggatul lu dul ak mbaax. loolu wàccuwaay la bu baax, waaye du yemukaay, ndax moom ñeenteelu bakkan rek la, ku ci yem perte nga ñett. moo tax ki fi toll war a góorgóorlu ci muraqaba ak mushahada ba gërëm bakkan boo xam ne dafa gërëm boroomam, gërëm lépp lu bàyyeekoo ci boroomam, gërëm lépp loo xam ne baax la, te bi xadri lu muy gërëm aw yiw rek loola lay sib ak safaan ak fu mu mën a jógee. waaye bu nekkee ci loolu ak ay sikaram moom it ba weesu ko dem ca almardiya, mooy bakkan bu làq ngërëmal yàlla boroomam, te la gën a rëy nit mën ko am mooy làq ngërëmal yàlla boroomam. moo tax ba muy dugg ci pays boobu rek ca saasa la ko leerug yàlla di def muy bakkan boo xam ne kaamila la ci matuk doomu aadama, matuk nit. al kamalul xaqiqi al mutlaq lillahi waxda, waaye matuk nit
mooy wàccuwaay bu mujj nga xam ne ku yegg si fii moom mboolem bakkan yi ko boroomam may jël na yépp, waaye ku ca bàyyi benn, ku ca bàyyi ñaar ñett ñeent juróom benn perte. ndax ku jël benn rek daanaka dunduk bahima yi nga xam ne sax yàlla taklifut leen toggut leen jëf mooy doon sag dund. loolu wàccuwaay bu suufi la boo xam ne ab jullit war na koo jombale boppam. ànd ak loolu li ëpp tey ci loolu la ñuy dee ak seenu dund ci àdduna doonte matoon na téeméeri at lu mu yàgg-yàgg, wal iyaazu billah. yàlla nañu yàlla musal ci toll ni yàlla sa borom may la juróom-ñaar nga jël benn doylu wëlis ñeente yi, te benn boobu nga jël sax dafa am yu ko gaar taqal koo gàllankoor ko wër ko dugal ko ci ay lëndëm nga door koo jël yow ci anam googu. waroon caa jugee jëli ñaareel, waroon caa jugee jëli ñett ñeent juróom benn ba juróom-ñaari di mat. lii nag am nañu yàlla baaxee tawfiqu allahu yajtabi ilayhi man yasha. kenn soobut leen ci aw yoon, waaye yàlla moo leen baaxee jaarale leen ci jaaruwaay, yeggale leen ci yegguwaay ba. waaye li ëpp ci nit ñi nag seen xaal mooy wa yahdi ilayhi man yunib. nit ki day soobu am ko dimbale wammat ci ay loxoom muy jaar ci jaaruwaay yi ba yegg ci yegguwaay bi. te yegguwaay bi mooy leeruk tey di leeruk ëllëg, mooy texeek tey di texeek ëllëg, mooy aljannatul aajila di aljannatul aajila.